يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru koor gi seen jataay bii di koor gi ak Serigne Alioune Badara Ndiaye koor gi ak Serigne Alioune Badara Ndiaye ay laaj jëm ci wàllu koor gi oustaz ginnaaw buñ la nuyoo ziara la atteb jigéen ñi nga xamee ni dañu toll ab diggante wanu lor wala ñuy nàmpal ñu baree bari ci soxna yi sant ñang ak jeng dañuy daw di ko taafante laayoo duñu nangoo wóor lan la ci shariatul islaamiya wax ak bu fekkee ni wóoruñu lan moo leen ciy fekk. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi lay fay ab nuyoo sëriñ Mortala di nuyu mbokk yu ni seytaan ci Benno 28 sëriñ Mortala shariatul islaamiya atte bi nga xam ne moom la tër ci jigéen joo xam ne day nàmpal wala jigéen joo xam ne dafa toll ab diggante ay atte la yoo xam ne yu leer la mu mel ne nag am na ñàkk a xam goo xam ne dal nañu bari ci jigéeni réew mi jigéen ñu bari li ñu jàpp mooy dañoo jàpp ne bu ñu ëmbee duñu woor te it dañoo jàpp ne sharia moo leen ko may wala ñu jàpp ne bu ñuy nàmpal duñu woor loolu njuumte la ci jigéen ñi waaye mën naa mu nekk njuumte ci borom kër yi nga xam ne ñooy kilifay jigéen ñi sëñ Mortala jigéen bu tollee diggante dafa war a woor jigéen buy nàmpal dafa war a woor ñàkk a koor ga kay lan moo ko ci andi moo di bu fekkee ngànt daa am jigéen ji tollu nga diggante docteur bi xool la ne la sa ëmb bii day mënu ko boole koor dana la jural nangam kooka moo sañ a bañ a woor wala yow sa jëmmi bopp tàmbali ngaa woor gis nga ay complication ay jafeñ-jafeñ nga xam ne ëmb bi mënta ànd ak koor booba la sariya may nga bañ a woor naka noonu kiy nàmpalit nàmpal na ba mu yàgg mu seetlu ne moom mii bëgg a boole koor gi ak nàmpal mi xaw naa am jafe-jafe dana lor xale bi kooka la ñu may mu bañ a woor kon da ngay gis ne ni nga xamee ne góor day woor bala moo sañ a woor ngant daa ñëw mu feebar wala mu am jafeñ-jafeñ jigéen nit ëmb ak nàmpal loolu lislaam jëppewu ko feebar jëppewu ko ngànt waaye kañ lay may ñu bañ a woor ñoom ñaar nag mooy saa yoo xamee ne gis nañ ne ëmb bi ak nàmpal mi mënta ànd ak koor moo xam docteur moo leen ko wax wala ñoom seen jëm bopp ñoo ko seetlu seen yaram su boobaa nag mën nañoo bañ a woor te bu koor gi jàllee dañ koy fay wallahu a'lam. jërëjëf oustaz Alioune Badara Ndiaye kon soxna yi yéen ñu toll ci nàmpal wala toll diggante maanaam mbond lor mbir maa ngi noonu leer na naññi ginnaaw bu ngeen xamee nag yaakaar naa jëfe rek moo ci war a teg ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen épisode koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye jërë ngeen
خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سيد ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سيد ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد محسبا عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.